opposition Sénégal boo xoolee 90% opposition bi mooy ñi ñu fi jëlee en 2012 ñooñu peuple bi jéppi bi mu leen jéppi jeexagul ci ñoom c'est-à-dire mënuñu dugg ci biir mbooloo mi ne leen lii ak di yoon parce que xam nga lu ñu leen di wax yéen a ko fi njëkkee. Tu sais pourquoi Ousmane Sonko passe? Parce que Ousmane Sonko est un homme de conviction, c'est une nouvelle tête. Defagu fi gaaf. Donc si on a un Ousmane Sonko, on en a 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On va avoir une nouvelle opposition. Mais tant que ce sera ay Mamadou Diop Decroix, ay Madické Niang, ay Idrissa Seck, yoyu, si le discours ne change pas et que ne s'endurcit pas le discours. Mais boo tey buy wax sénégalais yi di ko déglu di bàyyi xel ci li muy wax parce que il a un discours pertinent. Il a des idées politiques nouvelles. Il a des convictions et il est clean. Ben kër laa am leneen lu waay gis may naa la nga taxaw wax ko. Yaa ngi dégg dañ ñuy sàcc sunu alalu réew te sàcc biñ koy sàcc nii lañ koy organiser génne ay preuves teg. Voilà pourquoi les gens et aujourd'hui il peut faire tête d'affiche sur l'opposition. Mais bon, à part ñooñu PDS tey PDS sax PDS le PDS est inexistant parce que les gens bon tu sais pourquoi ils se tuent à dire Karim gauche Karim droite parce que Karim a été victime d'une injustice. Mais à part cet effet de victimisation là il n'y a pas de projet politique au niveau du PDS amuñu dara lu ñuy offrir Sénégalais ils ont été là pendant 12 ans góor gi gàcce ngalaama mais li tax nit ñi jëppi góor gi sax du ci góor gi ci ñi mu àndal la donc ñooñu mu àndal Sénégalais yi wóoluwuñ leen te duñ leen déglu te it nag sëñ Fallou gars yi duñu génn seen kër duñu nekk fu climatisé wul duñu jaxasoog mbooloo yi duñu leen dimbali mënuñu leen a wax lu ñu gëm